asalaamaaleykum chers internet ñi nga xam ne ñooy topp RTV maa ngi leen di siyaar leen ci seen wàccuwaay maa ngi ñaan nag yéen ñi nga xam ne yaa leen ñuy bëggee chaîne bi nga xam ni saa su ne mi ngi wut ay information yoo xam ni information yu jub la yu set te sell ngir di leen ko jox ngeen xam tolluwaayu Sénégal tey nag dama tombé ci benn vidéo boo xam ni ki ñuy wax député Sanu Dione di ex député boo xam nekk taxawu Sénégal nga xam ni saa su ne mi ngi yee Sénégalais yi di leen jéem a orienté pour ñu xam les réalités de ce moment politiquement. Donc tey nag mu ñëw nag ci benn sujet boo xam ni dafa jëm ci dette cachée bi jëm ci FMI ak gouvernement Sénégal ak taxawaay bi nga xam ni Sénégal am na ko di nguuru Diomaye ak Sonko di dëgg di ko jëmale ci Sénégalais yi waaye am na ñoo xam ni dafa mel ni ñoo réer seen xel dafa mel ni dañoo leen nëxal léegi nag bëggoon rek ñu ànd ci vidéo bi ñu teewlu ko ndànk-ndànk pour ngeen comprendre yenn yi nga xam ni duñ ko faral di wax ci plateau télévision yi ak ci réseaux sociaux yi. léegi nag bu ñu ci jógee ñu dem commentaire ndoo li nga xam ne moom mooy contenu bi nga xam ne jëlee nañ ko ci Sanu Dione muy lu am solo nga xam ni sénégalais yi dañu war a yeewu sénégalais yi dañu war a xam les réalités de ce moment dañ jël ay nit wóolu leen jox leen réew mi pour ñu liggéeyal leen ñoo xam ni soxla wu ñu dara réew mi di woote jubal jubbante te ci la nekk liggéey bu am solo la ñuy liggéey waaye nag ñi nga xam ne nag dañoo ñàkk jëlee leen fi. ñoo ngi def ay pexe lu ne pour yàq xelu sénégalais yi réeral leen ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb sàcc alal réew mi yàq alal réew mi pasaree ko tey ñu toog tey di yàq der ñi nga xam ne ñoo fi nekk sénégalais yi yeewu leen like partager le maximum la vidéo ngir sénégalais yi yëpp jot ci incha allah. jërëjëf gis nga Daouda sénégalais yi nag il faut que ñu xam de des fois dañuy wax naan nous sommes des croyants. mais des fois ñu jël posture boo xam ne da nga naan est-ce que lii diine nangu na ko. des gens te disent que ne gouvernement bi nga xam ne dafa woote jubal jubanti. biñ ñëwee waruñu woon wax la situation. du pays maanaam nañu fen. nga jégal ma ci kàddu gi. nee nañ wax bi. waaw moo indi situation bi. waaw loolu wax c'est-à-dire. donc waruñu woon wax dëgg dañoo waroon a. kon ne di nax peuple sénégalais. il faut daal ñu justifié wu fan la dette bi nekk. fan la nekk waaw. donc peuple sénégalais ne opposants yi. waaw c'est-à-dire le fait de dire la vérité moo ñu indi conséquence bi c'est-à-dire kon dañoo bëgg a gouvernement bu leen di nax c'est extrêmement grave quand j'entends des gens dire ça c'est-à-dire dañuy préférer ngeen ko ne dañuy nax ñoo nga gouvernement ñu ne dañoo ñëw nag pour changer. pour ñun ak yéen mu am contrat de confiance parce que dañoo dem ba la confiance entre le peuple sénégalais et les hommes politiques mu yàqu les populations ne croyaient plus aux politiques parce que ñun dañoo foog ne ñun fenn ak sàcc rek mooy suñu liggéey. est-ce que loolu la ngay jàppe politiciens yi. ñi ñëw leen nag rupture. il faut avoir confiance nga am chance pour la première fois de l'histoire politique du Sénégal. le peuple sénégalais bëgg a accompagner un régime. nga gis tey. parti politique di woote meeting. di demander ñu fay paas. waaw waaw. gars yi di dox ñi di paas di ñëw ci ay meeting. joxe ay t-shirt. kon xam nga ne peuple bi mu ngi amaat confiance. ci homme politique yi. yow ñooñu da nga leen war a wax dëgg wala da nga leen war a wax safaan. mu ne wax la nañu créer un contrat je vous dis la vérité nag. rien que la vérité mooy wax leen lan laa fekkee réew mi. gars ñi li ñu doon nëbb il faut que ma wax ko réew mi ñëpp xam ko ba ëllëg si biir. xam ne fii laa fekk réew mi moo indi problème bi. mooy li ma la expliqué ci dette cachée bi. comment les dettes ont été cachées te kenn du ko nëbbatu. doo dégg benn membre du gouvernement yoroon les finances du pays ku jóg ne la déedéet lii amul. yenn nit ñi ngay si plateau yi rek ñu naan la ay erroné ak erroné mooy lan en français. assemblée lu jaarul assemblée kañ que lu nëbb la. lu jaarul assemblée nationale rek lu ñu nëbb la. ay DAT yi ngay dégg ay compte PDS ak yooyu yëpp ñëpp xam nga loolu c'est clair maintenant kenn warantatu ko FMI nag. ce que les gens n'ont pas compris le débat c'est pas que dette cachée am na ou amul de c'est sur le plan de redressement ak comment le Sénégal doit se tenir pour fay dette bi FMI am lu ma proposé gouvernement sénégalais bañ nous le budget réel va démarrer en 2026 foofu avec les vrais chiffres et les vrais plans programmes effectivement boo xoolee sax bi ñu njëkk a fësal. mooy le budget de la primature kii bu ñu xam wàññi na ko de 54%. il y a beaucoup de programmes. boo xam ne boo demee ci loi des finances 2024. tu verras comment le gouvernement a fait de telle sorte que. beaucoup de dépenses ont été réduites.
de réduire du moins ak perspective ñu jëm donc la loi des finances 2026 bi alhamdulilah la balance commerciale va être rééquilibrée maintenant lan mooy défi bi li nga xam ne nag mooy redressement bi foofu moo am coow naka lañ ko mën a financer ñun redressement bi day laaj la résilience sénégalaise c'est que sénégalais yi ñoo koy financer seen bopp ba du ñu lebi da du ñu tayle dara boo fàttali ko le gouvernement quand il est venu dafa ne gaz bi duñ ko jaay te tubaab bi dañuy soxla gaz bi mu nekk coow bu rëy ñun ak ñoom parce que l'Occident en plus a plus besoin de gaz que nous parce que ñoom gis nga seen climat bi ñu yor gis nga la guerre en Russie Algérie mi nga xam ne moo doon principal fournisseur de gaz en France et en Europe. gis nga léegi ñu ngi téye du ci bëri seen gaz. bien sûr quand ils ont proposé au gouvernement sénégalais que solution bi gën a gaaw mooy jaay suñu gaz bi effectivement solution bu gaaw la. oui xaalis day jar. mais on a dit non. ñun pour soulager suñu population. gaz bi nañ ko indi suñu turbine yi pour soulager le peuple sénégalais. choix la pour lan. deux choix ñu ubbil leen le marché international nga am xaalis ou bien yow nga téye sa gaz soulager sa peuple sénégalais parce que les bailleurs sawaruñ ci subvention. da nga teggi subvention yi parce que subvention yi pour ñoom c'est du social. lépp les subventions des denrées subvention électricité élection carburant bi subvention monde rural bi. loolu lañ d'accord rek ñun ñu ne ko duñ ko def. on va continuer les subventions mais on va essayer de trouver d'autres moyens de réduire la dette de faire un plan de redressement boo xam ne sera un plan de redressement qui sera financé à 95% par les ressources canadiennes. loolu nag mooy conflit bi. ñun on va le réussir. bu ñu ko réussir. seen notation yi pourquoi ñu bañ ko pourquoi ñu éviter parce que xam nga. toutes les institutions de notation là c'est des notations américaines. oui xam nga notation yi du taux bi xam nga gravité mooy lan. yenn notation yi da lay dugal ci ay assurance parce que c'est des pays qui sont exposés quand tu as de mauvaises notes taxaw de kii leb xaalis am plus de 55 ans ak kii leb xaalis leb 20 ans. assurance du benn. non. loolu moo tax quand tu as certaines notations te assurance yooyu yëpp. seen assurance la tu es obligé le Sénégal qui a de mauvaises notes buy dem prêt day obligé jël ay assurance yoo xam ne en plus de servir de la dette tu vas payer des assurances yoo xam ne musiba la pour ñun. loolu moo tax ñu ne au lieu de maintenant ñu jël suñu redressement bi teg ko ci financement international ñu déedéet nañ ko redresser suñu bopp bu ñu redresser suñu bopp avec notre propre finance ça nous permettra avec l'équilibre de la balance commerciale ba nga xam ne tey on va importer moins boo xoolee importation di mu wàññeekoo. mais on sera à mesure de financer le budget de 2006 avec moins. 2026 ah loolu mooy coow bi. maintenant ñoom ce qu'il faut réfléchir maintenant mooy le plan de redressement sénégalais. oui est-ce que on pourra réussir oui on va le réussir inchallah. mais comment avec ak waa diaspora bond bi. Daouda les Sénégalais. donc dañuy jàpp léegi ñun on n'a pas besoin de FMI. pour le redressement on n'a pas besoin du FMI. oui parce que foofu moo jafe. li jafe du financement 2026. li jafe mooy redressement bi est-ce que on est capable nous Sénégalais en même temps de corriger li nga xam ne mooy erreur bi fi gars yi def ñu ne oui. comment en autofinançant notre plan de redressement chaque fois nag c'est les institutions financières ñoo doon financer les redressements. naka lañ koy financer ok seen gaz bi jaay leen ñu ko bàyyi leen ñu jaay gaz bi moo gën a yomb bàyyi leen pétrole bi def nangam bàyyi leen nangam laisser tel ñu ne ko loolu duñ ko defati. on va conserver notre gaz. ça permettra de soulager. les subventions on va continuer les subventions. feeñ na sax ci yenn services yi. loolu mooy coow bi. mais incha allah ils seront obligés d'accepter ce qu'on parce que xam nañ ne. buñ ko deful on va s'en sortir ba pare nag c'est pas les menacer. pour dire qu'on a d'autres moyens le Sénégal est tellement ouvert maintenant et le marché africain boo ñu sonalee le marché africain qu'on va construire dañ dem ba ñun dina mën a suñu bopp te gaañ
ça ne les arrange pas que l'Afrique se bunkérise comme l'Asie s'est bunkérisée te fa lañ jëm moo tax gis nga lii yëpp. Daouda langa bu la rek parce qu'ils savent que l'Afrique a changé. bëri bu kër mbaam la quoi. bëri bu kër mbaam la l'Afrique a changé et l'Afrique est prête à prendre. mais quand on dit que depuis que Sonko def son fameux discours. par rapport à l'FMI ba léegi. mbir mi daal mi ngi commencé xajam parce que ba léegi ñoom nee nañ dette cachée bi il faut que daal ñu tekki loxo daal. non ça y est non loolu gars yi ñooy wax commentaire yi la dette cachée c'est accepté xam nañ ko nangal nañ ko Daouda ku la wax ne. ñoom nee na gisuñu ko ah. si gis nañ ko non gis nañ ko Daouda gis nañ ko ils l'ont validé. c'est des bluffs. non dañuy bluff c'est une forme de communication gisuñu ko mooy lan gis nañ ko ba accepter le plan de redressement quand ils acceptent le plan de redressement le financement du plan de redressement ak comment payer comment maintenant amortir le service de la dette mooy accepter nañ ko ah non ñu ngi ci deuxième phase la phase de relance la phase de redressement comment financer si loolu la nekk mais part de dette ñu naan erroné erroné mooy la erroné kay mooy lu jaarul yoon. non Macky weddi na ko carrément. mais Macky nee na bu amoon assemblée da koy yëg. waaw moom nee na li mu wax mooy ci texte yi la ko teg. ban texte la ko teg assemblée nationale. loolu. waaw léegi assemblée nationale waaw. affaire bi jaarul assemblée nationale. waaw te yow yaa ngi foofu. maa ngi fa nee naa la fii ñun bii ñu ñëw actuellement on est en retard des rapports de la Cour des comptes waaw ku nekk en rapport de 3 ans nooy ku looy gis. mooy 13e législature ba 14e législature. waaw léegi kon que moom war na xam ne deuxièmement mais xam na ne loolu muy wax tu as vu ces dettes là ne sont pas passées par ni du LFI képp du LFR. les DAT là ñaar ñoo jaar assemblée nationale donc Macky Sall xam na ne ay waxu laxatu la rek Macky Sall benn peur caché lay def il anticipe ci nga xam ne ci kawam la jëm parce que Macky Sall gars yi xam ne ci kawam lañ jëm. Macky Sall dafa mën a xalaat naan day briguer Nations Unies te mu war a dem haute cour de justice. Macky va directement à la haute cour de justice. Il est en train de refaire son image. non mënu ko refaire Macky day ut refuge day attirer l'attention de la communauté internationale maa ngi fi di liggéey maa ngi fi def nangam mais gars yi ak may waaye jàpp. waaw Macky sañu loolu sañu wax loolu xanaa du waay. gars yi Macky Sall li muy def nii yëpp def la xoolal li Macky Sall wax erreur Macky Sall. waaw Macky Sall te dit que moom def na fi loi boo xam ne pour protéger nos ressources naturelles. oui. xam wax na ko. d'abord il n'a pas protégé que la loi des finances. parce que li muy wax ni mook assemblée la. Macky te dit que c'est la loi 2022 du 2022-09 du 19 avril 2022. oui. te loi bu baax la Daouda parce que loi boobu boo xoolee sax le fonds intergénérationnel dañ ko préserver kenn du ko laal. ñu ne Daouda. di nga xam ne mooy suñu ressources naturelles yi. di pétrole bi. di gaz bi. di or bi. bu ko kenn hypothéqué bu ko kenn gagé. parce que lii c'est pour les générations à venir. Daouda say takkaay. am na yoo xam ne c'est pour sa njaboot la ëllëg. bien sûr. am na loo xam ne du pour ñun. pour ñuy ñëw la loolu bu ko kenn. Daouda la question qui se pose des informations qu'on a. oui. que Macky doit confirmer. jëm ci ressource naturelle bi est-ce que Cosmos est-ce que BP. est-ce que Woodside. oui. est-ce que dañ leen leb xaalis. dégguma ko de. xam nga yaa ngi dégg ñu ne. oui. Woodside leb nañ ko 275 milliards. Cosmos 8 milliards 700 millions. BP 174 milliards. si c'est confirmé. waaw c'est confirmé na. si c'est confirmé. oui. c'est la haute trahison. parce que boobu ñu ngi enfreindre la loi 2022-09. parce que tey ñooñu. nga xam ne ñoo gérer suñu pétrole beeg suñu gaz bi. tey boo leen lebee xaalis. loolu musiba la. c'est des choses qu'il faut confirmer. bien sûr. est-ce que Macky Sall loolu am na wala amul. loolu lan la jotee ak la loi 2022-09. gis nga beneen anormalité. Daouda sa locataire. bi ne fay war a fay loyer boo ko lebee 2 ans de loyer léegi yaa ko amel xaalis mais moom day tëdd nu ko neexee. dëgg la de. nu ko neex te lu ko neex def ci kër gi nag parce que yaa ko amel.
lii nag mooy li nga xam ni moom la député Sanu Dione andil ñu ci ay waxtaan yu am solo yoo xam ni ku ko topp rek di nga xam lan moo xew ci réew mi réellement wax nañ ci lu bëri loo xam ni yaakaar naa ni bàyyi ngeen ci xel léegi nag lu ñu def rek lu dul xaar leen ci commentaire yi ginnaaw boo leen xoolee vidéo bi ngeen like la vidéo te partage ko ndax sénégalais yëpp mën ko jëriñoo Sénégal ci kaw ci kanam ci dëgg rek la ñu dox jërë ngeen jëf.